bismillahi irrahmani irrahim warlul lawel wu mel ni lem arna ko ànd ak am xelam yow mi nu tàggale gëlëm cey soxna jaara jërëjëf am xelam nun yaa nu génne ci lëndëm yow mi nu waan ki doora dem cey soxna jaara am nga ndam jaajëf ci jëf ji nga fi jëf ak am xelam jantu njolloor bi nga fi taal moo nuy xamal luñ farata ca mi yoneen ba lay na taal ñoo bokki mbir te bokki yam am xelam jëm naa ci yow di way yow mi nu waan ku rëy rëy nu di ko sopp di ko roy ngir moo waral yan bi woyam am jaara ndak am xelam walati xayra waladi nafan li alil baladi fataba kullu xaladi biki wa bil mayel azad waladi baladi mam jaara andil nga réew mi ngan gi gan gu mas la juuyok lu dagan soppu ko roy ko mooy li gën saf nanu yaal nanu ko sax mam jaara lu dagan mam jaara la nga liggéeyal waajuram ak la nga yéene fa këram ba am fa lu xeetoo ngërëm tey feeñ na yow daaw la kaam gën gi gan dul dagan mam jaara na ñooña daada wedi jëm guddeeg bëccëg ca jooja jëm la ñii di def di daw di jëm ci Bamba naan xalab xalab gan gi gan du dagan jaara danga defoon ku muñ te tey ragal borom aras ba sey di tuub di jooy ba xol ba yooy tey noppi booy muñ sa sungu gën gi gan du dagan am jaara te yaru lool am sutura fu fel sa baat doxul dara te set wu tek safara fu tek ña daa jëf jëf fi doon gën gi gan